éliminatoire Afrobasket. maanaam góor ñi qualifié nañu en 2025. nga ne. vite fait. oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah 2025 3 matchs 3 victoires. ba xam nga ni entraîneur ba lu mu def pour wala le patriotisme. mais nag Jibi dafa ndànk ma wax. su match amatee loolu bëgg naa cee wax ak Jomaay. mooy la man sama yaay day jaay bisaab bu xonk crème nañuy bàyyi sama yaay di dem ci terrain yi di yéeg ci tribune bi di jaay nañ ko utal bat. yow ñii di ay joueurs international di jaay ay dina match ay crème ay joueurs international ñii jóge NBA ñii jóge France ñii jóge dama ni suñu joueurs yi ñu yor entraîneur boo gisee 2,50 m la di peser 450 kilos. ñun suñu entraîneur. première fois bi mu njëkkee yuuxu ci micro bi soo yëpp arrêté.